bismillahi rahmaani rahim bindu ñaareel ci xadis muy xadis boo xamante ni ñu ngi ko jële ci sunu kilifa gi ña Omar moomu ñu doon wax dem Omar ibn Xataab xadis bu am solo boo xam ne jàngale lan mooy liimaan ak lislaam ak lixsaan an Omar radiyallahu anhu aydan qaala baynama nahnu juluusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا له يسأله ويصدقه قال فأخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك قال فأخبرني عن الساعة قال ما المسؤول عنها بأعلم من السائل قال فأخبرني عن أماراتها قال أن تلد الأمة ربتها وأن ترى الحفاة العراة العالة رعاء الشاة يتطاولون في البنيان ثم انطلق فلبثت مليا ثم قال يا عمر أتدري من السائل قلت الله ورسوله أعلم قال فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم رواه مسلم xadis bu am solo boo xamante ni Omar moo ñu ko nettali xadis boo xam ne daanaka rek am njàngale la nee na Omar nee na mas nañoo toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis am nit ku feeñ ci ñun rajul jékki-jékki feeñ weex tàll kawar gu ñuul kukk wala boog mbubb mi weex tàll kawar gu ñuul kukk muy ku set koo xamante ni kenn gisut ci moom asaru safar jeexiti tukki amut ci moom mooy daal fandu defut leen kenn xamu ko ci ñun ñu teewit ba mu ñëwee mu toog ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lem ay tànkam loolu bokk na ci liñ ciy déggee mooy kuy sàkku xam-xam dangaa war a yaru gis nga yar bi jël ay loxoom teg ko ci kaw ay poojam ba tey xeeti mandarga la ci yaru rek nee dafa sukk ne groupe daan yow Muhammad man ne am na laaj mu koy bëgg laaj wax ma lii ma lay waaj a laaj lan mooy lislaam yonent bi ne ko lislaam mooy nga seere ne amul benn buur bu dul yàlla cay julli cay natt asaka tey woor tey aj Makka boo ko mënee kooku nag dëgg la nee na ñu yéemu lool kooku muy laaj lu mu laaj rek bu ko yonent bi tolloo kooku dëggal ko nag wax nga dëgg mu ne ko lan mooy imaan nag gëm yàlla yonent bi ne ko imaan mooy nga gëm yàlla malaayka yi téere yi yonente yi bis penc gëm ab dogal bu neexee nga gëm ko bu naqaree bu mettee nga nangu ko kooku nag wax nga dëgg dëggalaat ko ne ko lan mooy lixsaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lixsaan mooy nga jaamu yàlla gu sell ci sa xol goo xam ne dara du ci rax ngistal wala adduna ba mel ne yaa ngi jàkkaarloog yàlla nga xam ne da lay wóor ne da ngay jàpp ne boo jàkkaarlootu yàlla moom mi ngi lay gis kooku ne ko waxaat ko li mu ko waxoon ne ko lan mooy bis penc axbirni an saa yonent bi ne ko bis penc moom mal mas'ul anha bi alamin yow mi koy laaj gënoo koo xam ki nga koy laaj gënu la ko ki nga koy laaj li nga ci xam rek la ci xam mooy yéen ñaar kenn xamu ko ci dara kenn xamu ko mal mas'ul anha bi alamin sa'il ëpp ma la ci xam-xam waaye waa ji nag kon léegi wax ma lan mooy mandarga yi kon wax ma amaarate mandarga yi bis penc yonent bi ne ko mooy li ma la waaj wax ñu dem ba jamono wëlbatiku mu joxe ci misaal ne ko ñu dem ba ab jaam jur ab sangam mandarga la ci jamono ju wëlbatiku rek ñu dem ba ñi nga xam ne tànk neen lañ daan def mooy xufaat uraat ñi daawut sol mbubb def yaramu neen ñi nga xamante ni ay sàmm lañ woon ñu dem ba nga xamante ni ñooy ëpp doole ñëpp ñooy ne ci kaw ñëpp mooy ñu dem ba ñi suufe woon ci misaal rek dem ba ñoo gën a kawe léegi dem ba ñooy gën a baaxi tabax ñooy gën a baaxi oto ñoo gën a kawe daal loolu mandarga moom la nee na waa ji ñu toog ab diir ba mu noppee yonent bi ne Omar ndax xam nga ko doon laaj kan la Omar na ko laay xaw ma ko mu ne ko Jibril de moo fi ñëwoon doon leen laaj seen diine waaye nag xëy na façon boobu la ko doon laaj mooy dafa ñëw mel ne yor ko ci mandargam kuy jàng ñëw toog sukk lii mooy lan lii mooy lan
kon xadis bi xadis bu am maanaa la comme xadis yëpp. danañ ci jàngee comme li ma leen njëkk a wax mooy ay teggin surtout kuy jàng ak rawatina it ku nekk ci kanam bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañ ci jàngee it façon bi mu doon laajee gis ngeen ko lislaam la ko njëkk a laaj diine mooy liimaan lislaam ak ihsaan kon laaj na ko lan mooy lislaam ci la ko leeral loolu ashhadu an la seere amul benn buur bu yàlla nangam ba mu jeex laaj ko lan mooy liimaan mu wax ko lu mu ko laajit mu waaj de ko dëggal rek ba mu noppee mu laaj ko ne ko lan mooy lihsaan mu wax ko ba mu noppee mu laaj ko laaj bu xorom mu ne ko la bis penc kañ la xam naa li mu ko jublu wax mooy kañ la bis penc di ñëw mu ne ko déet loolu moom yàllaa ko xam comme ni mu ñëwee ci alxuraan rek bis penc ko yàllaa ko xam ne waaj ne ko waaye nag kon wax ma mandarga yi mu wax ko loolu mu ko wax mooy ñu dem ba jamono wëlbatiku rek kon bokk na ci mandarga bis penc jamono ju wëlbatiku ba nga xam ne lu daawut am lu ne rek moom ngay gis ku suufee woon mooy yëkkatiku loolu la joxe na ci ay misaal yu bare gis nga misaal na xufaat mooy kuy def tànkub neen ko amuti dàll al awraat mooy ku amut ëmb bu moom sol al aalata mooy ku ñàkk jamu ail rek mooy faqir ria sha mooy jamu raayan mooy ku amul mooy ab sàmm ñi sàmm xare gi mel noonu kon daal xadis bu am solo la liñ ciy jànge bari na nit ki war naa sol lu yiw lu set di xeeñoo rek ko lañ ju neex surtout nag bu dee dem ci béréb bu tedd mooy fu muy sàkkoo xam-xam wala muy dugg ci jàkk wala muy dem ci jotaayu borom xam-xam ak yu mel noonu war naa ànd ak i teggin comme ni nga xam ne Jibril ba mu ñëwee Jibril kon bi ñoo doon jàngal nit ñi nan lañ ban façon lañ war a mel nit ku sàkku ci xam-xam wala ngay dem ci béréb bu tedd lu mel ne jàkk wala yu mel noonu laaj na ko lislaam leeral na ko bu baax laaj na ko liimaan gis nga leeral na ko mooy lan laaj na ko lihsaan it niki noonu lu ci nekk leeral na ko kon loolu am na solo war na cee jëlee xam-xam bu bare bari ci xadis boobu wa billahi taala tawfiq